ñi ñëwaat ak yeen ci xibaar yi ñu leen amal fii si biir kër gi ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum kaarange dëkk bi ak taskatu xibaar yi ay fan yi paase demoon nañu seeti fukki dëkk ak ñett yi nga xam ne ñooñu ñoo am lorange ci xeex bi am diggante Senegalis soojaay ak rebel yi nga xam ne ñoo nekk Casamance ñooñu la ñuy wax MFDC. Bu fa loolu jógee ñu yore kaarange dëkk bi ak tasxati xibaare dem nañ tamit ci côté bi nga xam ne foofu la xeex bi gënoon a tàngee fi nga xam ne foofu la ñuy wax ne red zone. Dem nañ ba foofu noonu tamit dem nañ ba côté bi nga xam ne tamit foofu la rebel yi amoon li nga xam ne loolu la ñuy wax seen check point fi nga xam ne foofu lañ daan taxaw. Dem nañ tamit ba foofu noonu bu ci loolu weesoo rek di ngeen gis ay natal yoo xam ne yooyu lañ leen andil pour wor leen li nga xam ne loolu moo xew foofu ñi nga xam ne dem nañ bàyyi nañ seen kër yi ak ñi nga xam ne loru nañu ci affaire jàppante mi nga xam ne moo am si ñaari côté yi ñenn ñi seen kër yi dañ ko bàyyi dem uti feneen fu ñuy nekk. Loolu lañ leen amaloon tey man la seen xarit seen doomu nday Khadijata reporting from Indeb TV.